asalaamaaleykum mbokk yi ñi nga am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo ci guddik talaata gile li ci gën a fës nag doon gannax gu kawe goo xam dana àgg ci 3 mètres yu ñuy sentu nag ci diggante àllarba jëm ba gaaw ci kotuk Sénégal bi yëpp li ko dalee Ndar jàpp Ndakaaru waaye tamit Lompul Potou jëm ba boori Sine Saalum ak boori Casamance di ñaax nag suñu mbokku nappkat yi ak képp kuy jëm géej mu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar boppam ak ay jumtukaayam mbokk yi ñu jàll ci leneen li gën a fës ci xibaar gi tamit muy température yu wàcc yu baax yoo xam ni wàcc bu baax mbokk yi te ñu nemmeeku ko ci fan yi weesu yëpp loolee nag dana fi desandi guddi gi jàpp bërset bi température dana wàcc ba fukki degré ak ñeent ci yenn gox yi mbokk yi ci diggu bëccëg gi asamaan si dana leer température dana kawe bu baax leeraay asamaan soosu sax la ñuy gis ci animation satellite bile di ñu woon nag ay ngelaw yoo xam ne dina jógee ci boori bëj gànnaar ak penku guddi tey gi le mbokk yi jëm nag ba ëllëg ci suba asamaan su leer lay doon tuuti niir mooy doxantu ci yenn gox réew mi ngelaw li dana jógee boori bëj gànnaar ak penku ni ñu leen ko waxee léegi le ba tax na température yi dana wàcc bu baax fukki degré ak ñeent mooy température bi gën a néew ñu ngi koy xaarandi ca boori Sédhiou jàpp Kolda waaye tamit Kaffrine fukki degré ak juróom ca boori Thiès ak Fatick yooyu mooy température yi gën a néew ci guddik tey gi le fukki degré ak juróom benn ba juróom ñaar mooy gën a fës ci réew mi boori Ndakaar ak Mbuur waaye tamit ca boori bëj gànnaar ak jàpp penku température yi gën a kawe ci guddik tey gi le ñu ngi koy séntu ca boori Ziguinchor Tambacounda ak boori Kédougou dalee ci fukki degré ak juróom ñett ba juróom ñeent waaye ci tënk seddaay la ñuy nemmeeku ci goxu réew mi yëpp comme niñ ko seetloo ci fan yi weesu mbokk yi ci diggu bëccëg gi ëllëg ci talaata bi asamaan si dana wéy di leer jant bi moo fi gën a fës ngelaw li dana jógee boori penku mais ngelaw lu néew lay doon ci doole ba tax na température dana dal ci yenn gox réew mi tàmbalee ci Ndakaaru 20 degré ak juróom la ñuy xaarandi ci capitalu Sénégal fanweeri degré jàpp fanweeri degré ak ñett jàpp ñeent mooy gën a fës ci réew mi ci boori diggu réew mi rawatina boori Mbuur Thiès waaye tamit ca Diourbel jàpp Fatick ca boori bëj Saalum réew mi rawatina boori Ziguinchor jàpp Sédhiou waaye tamit ca boori bëj Gànnaar fanweeri degré ak ñaar la ñuy xaarandi ca Ndar jàpp Podor mbokk yi température yi mi ngi gën a kawe ca boori Sénégal oriental rawatina Tambacounda jàpp Kédougou waaye tamit ca Ndoukoumane Kaffrine foofee ñu ngi fay yaakaar fanweeri degré ak juróom benn ba juróom ñaar ci talaata gi mbokk yi li moo doon xibaar yi li ci gën a fës ñu koy fàttali daanaka gannax gu kawe toll ci 3 mètres la ñuy xaarandi diggante bërsetu alarba jëm ba nag gaaw ci bërset di ñaax nag suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar yu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen jumtukaay mbokk yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf